sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa sunu gannaaw bakkan amuñu lam lu ñu beerloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. maa ngi tàmbali samay kàddu fi turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant sunu borom waaye di julli di sëlmal ci ab yonentem ak i ñooñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wu màgg wii nga xam ne ci la ñu nekk muy sax ramadan al mubarak. di ci ndokkeel ñëpp di ci baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di ñaan yàlla mu nangul ñu sunu koor nangul ñu sunuy naafila nangul ñu sunu mboolem lu baax te bañ a def weer wi muy sunu mujjug koor. ginnaaw loolu mbokk yi ñu ñëw rek ci seen daaray sàkku xam-xam ci jotaay bi ñuy wax daaray Cheikhul Khadim. daaray Cheikhul Khadim ñu war fee waxtaan nag lépp lu jëm ci koor ak Sëriñ Tuubaa ak koor. danañ waxtaanee li Sëriñ Tuubaa bind ci koor ngir wane ngëneelu koor. danañ waxtaanee xasiide yi Sëriñ Tuubaa bind te tënkee ko baatub sahru ramadan wala lu ca xaroo. waaye danañ waxtaanee xasiide yi Sëriñ Tuubaa bind te tënkiwu ko weeru koor waaye ci weeru koor la ko bind. li mu wax ne yàlla may na ko ci weeru koor danañ ci ñëw. waaye événement yi xew ci dunduk Sëriñ Tuubaa te xew ci biir weeru koor danañ ci ñëw. loolu yëpp danañ ci ñëw waaye tey nag dañoo fas yéene ak yéen comme que tey jii mooy bis bu njëkk ci weeru koor wi ci ñun ñu tàmbalee ak xasida goo xam ni Sëriñ Tuubaa da koo defoon bis bu njëkk ci weeru koor ngir teertoo ko weeru koor ngir tatalege ko weeru koor ngir ñaanal weeru koor mu agsi ak jàmm te xam ne mi ngi ci biir këram ne ci biir ñoñam. ñun nag ñu tàmm tey di benn fan bu njëkk ñu barkee loolu ci sunu jotaay bi ci xasida googu mooy xasida yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. xasida googu nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi ko def ci bahrul basit muy xasida gu deex fukki bayit la ak ñeent 14 vers nga xam ne ci biir xasida gi sëñ bi da ciy tatagal weeru koor di ko wax ne yaay gën di gan gu ñëw àndaale ak sëriñ soyez le bienvenu ahlan wa sahlan welcome. di wax màggaayu weeru koor wi di wax njariñ yi weeru koor am di wax baax yi weeru koor am di wax li ñu weeru koor di dàqal lim ñuy jariñ ba noppi nag wax ngëneel yi nekk ci biir weeru koor mu tudd ca laylatul qadr bi nga xam ne nee na mooy daatil fadli wa raqabi. waaye ba noppi nag wane cofeelam affection am mbëggeelam ci weeru koor ne da koo bëgg a xubbat daati. waaye di wax sax weeru koor na ko seereel cofeel googu mu am moom Sëriñ Tuubaa ci weeru koor. waaye di wax na nag weeru koor ma ngi ko tàmbali woon di ko préparé ca weeru rajab ba ndey koor wa ak baraxlu ca la tuuboon tuub gu sell tuub googu nag mu beesal ko ci biir weeru koor ne weeru koor nag ma seedal nag ngëpp gi ma ngëpp alxuraan ba keroog may laxas ilartixaaliya yawma sabti wal ahadi. xasida googu lañ fas yéene waxtaane ak yéen tey xam naa par ndànk-ndànk dañ koy def tey yaakaar naa su ma présenté xasida gi ñaari baat rek wala ñetti baat laay jël
incha allah ngir bañ a guddal xasida gi wax naa la sëñ bi mu ngi ko way ci Bahrul Basit wax naa la fukki bayit la ak ñeent wax naa la daaliya la wala maa ngi lay wax ne daaliya la mooy bayit yëpp dañoo jeexee daal bayit yëpp daal la mu jeexee daaliya bayit yëpp dañoo jeexee daal waaye maa ngi lay wax ne xasida gi ci tarjumaan ja sëriñ bi moo waxal boppam kañ la ko way sëriñ bi moo wax ne weeru koor ñëw na ci man bisub altine di fukki fan ak bisub altine benn fan ci weeru koor atum junni ak ñett téeméer ak fukk ak juróom 1315 ci gàddaay bi loolu mi ngi fekk sëñ Tuubaa ci géej gi ginnaaw bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi nga xam ne mi ngi génne këram 18 safar 1313 boo ko xoolee bi mu génnee këram ak bi muy way xasida ak yaa xayra dayfin ñaari at la yu teg juróom benn weer ak fukki fan ak benn wala fukki fan ak ñaar su fekkee ne weer wa daa kaamil fukki fan ak ñaar la su fekkee ne weer wa kaamil fukki fan la ak benn bisub altine benn fan ci weeru koor atum 1315 junni at ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom moo tolloog bi date exactement 24 janvier 1898 24 janvier 1898 ci la Sëriñ Tuubaa way xasiid ak yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi nga xam ne bi Sëriñ Tuubaa wayee xasiid gi ak bis bii ma koy waxtaanee bu dee ci atum gàddaay gi def na téeméeri at ak ñaar fukki at ak juróom benn tey benn fanub tey gaawu benn fanub koor 1441 moo nekk téeméeri at ba ak ñaar fukk ak juróom benn bu dee ci 24 février 1898 ba tey jii ñu nekk ci 25 avril 2020 moo lay jox téeméeri at ak ñaar fukki at ak ñaar ak ñetti weer ak benn fan bi Sëñ Tuubaa bindee xasida gii di xasida yaa xayra dayfin allahu akbar xasida gu barkeel la xasida gu Sëñ Tuubaa wayee ko ca tumuraanke ba génn sa kër génn sam réew ñu yóbbu la ci àll boo xam ne xamoo fa kenn weeru koor ñëw nga di ko tatagal di ko màggal di wane ay baax-baaxam ak ay ngëneelam ba def ci xasida gi xasida googu ñu toog téeméeri at ak ñaar fukki at ak juróom benn ci gàddaay gi ak téeméeri at ak ñaar fukki at ak ñaar ñu di ko waxtaane barkeel fa la mën a yem sëriñ bi lu mu tàmbalee xasida gi bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima dafa tudd yàlla julli ci yonent bi ak ñoñam ak i saxaabaam sëlmal ci moom ak sëlmal daan ne xadistaxala ramadanul muazzam allahuma inna habibi wa xalili sahra ramadana xadistaxala alayya yowma al isnayni aama 15 wa 300 wa alfin allahu akbar sëñ bi dane xadistaxala indi xatuk taxqiiq nga xam ne day mën nañ caa déggee ne weer wa dafa feeñ ba sëñ bi teg ci bëtam taafeer la def ndax istaxal la buñ ko waxee ci arab bari na lu muy firi waaye buñ ne istaxal la xilaalu sahri ay sahara mooy weer yi feeñ na bañ ne teg ci bët bi buñ ne istaxala sahru mooy sahara xilaaluhu buñ ne istaxala xilaalu mooy giseef na ko li tax sëñ bi indi fi ñaari istaxal la xam nga xad istaxala ramadanul muazzam ak allahuma inna habibi alili xad istaxala alay yawmal isnayni ñaari istaxal yi bokkuñu maxnaa benn bi mooy weer wi dafa feeñ ba mu tëkk bëtam benn bi mooy weer wi dafa tàmbali bisub altine dafa tàmbali altine ndax léeg-léeg ñu ne istaxlal na sahra ay ibtadahnaahu kon weer yi feeñ na ba sëñ bi teg ci bëtam
guddi altine gi ñu xëy suba di altine gi sëñ bi defar xasida gi wane na ci ne gis na weer wi waaye wane na ci ne bis bi weer wi tàmbali mooy altine gi kon foofu doy naa yem ci xadis taala nga xam dafa indi baatu xat bi nga xam ne xatuk taxqiiq la xatuk affirmatif la xatuk dëggal la nga xam ne ci lu amul benn sikk sàkk weer wi feeñ na ba mu teg ci bëtam sëñ bi ne xadis taxala ramadaanu ramadaan mooy juróom-ñeenteelu weer ci atum gàddaay ci weeru gàddaay gi weeru jullit ñi ramadaan mooy juróom-ñeenteel bi moo ñëw ginnaaw baraxlu te ginnaawam weeru koor yi mooy ñëw li mu ay fanam fanweeri fan la wala ñaar fukki fan ak juróom waaw lu tax ñu tuddee ko ramadaan weer wi lu tax ñu tuddee ko ramadaan ñu ne li tax lu ëpp day ñëw ci jamonoy tàngoor jamono ji nga xam ndax yaa xaaliban maa yusaadifu samana ramadaa yi wa huwa allati yastadu fi lxarra fi jasirati al arabi maanaam day ñëw ci jamono ji nga xam ne day tàng lool fa ñuy wax jasiratu arab mooy fa Màkka nekk ak dëkk yooyu moo tax ñu tuddee ko loolo nga xam ne mi ngi jóge ci aramad wa huwa siddatul xarri te mooy taruk tàngoor wi gis nga ci jamonoy jaahiliya ba lislaam ñëwagul ba ñuy tëral weer wi weer wu ne dañ daan xool jamono yooyu la cay am ñu tuddee la weer wi weeru koor nag jamono jooju dafa tolloo aw tàngoor moo tax ñu tuddee ko ramadaan nga xam ne weer wi dafa tombe woon ak siddatul xarri taru tàngoor ba moo tax ñu tuddee ko ramadaan loolu benn wax la ci waaye ñu ne tàngoor woowu nga xam ne weeru koor ba ñuy tëral weer wi weer wa juróom-ñeenteel weer bi dafa tombe woon ak aw tàngoor ci la tàngoor di am ñu tuddee ko ramadaan ñu ne baat bi ñu ngi ko jëlee ci ramada te ramada maanaam mooy alxarru sadid tàngoor wu tar ñu ne waaye tur woowu dafa dëppoo ba lislaam ñëwee ba ñu farataal koor ci jullit ñi ramadaan dafa tombeek li jullit ñi di daj ci weer woowu ngir aji woor ji biiram dafay tàng ngir taruk mar ak ngir taruk xiif am na ñu ne ramadaan ñu ngi ko tuddee ramadaan li annahu yarmadu sunub maanaam ramadaan dafay lakk ay bàkkaar moo tax ñu tuddee ko weer wi lakk bàkkaar li ma wax boo demee ci téereb alxuniya te imaam al imaamul akbar al cheikh Abdul Xaadir Jaylaani bind ko da nga ko fa fekk nga xam ne ci biir xuniya boobu am na lu Sëñ Tuubaa jukkee muy naafila ak ayu bis bi tuddee ko safiinatul amaan al munjiyatu li xaariha waaw as safiinatul amaan bi nga xam ne mooy safiinatul amaan bi nga xam ne mooy gu julli gi xuniya boobu wax na loolu ñu ne am na ñu ne li tax ñu tuddee weeru ko ramadaan mooy nit ndax arab yi dañ ci daan nàmmaat seeni ngànnaay daan ko préparé ngir préparé xeex ngir rajab ak saxbaan ak weer yi nga xam nañ ko daan toog tam bokk ci al asfar xurum ngir waajal xeex ñu ne li tax ñu tuddee weer wi ramadaan ngir xol yi dañ ci am tàngooru waaraate ak xalaat ci mbirum àllaaxira ni nga xamee ne suuf si ak doj yi dañuy téye tàngooru jant bi loolu moo tax ñu tuddee ko ramadaan kon baatub ramadaan istiqaa bi mi ngi jóge ci aramat nga xam ne mooy li gën a siiw mooy li gën a jege maxnaa yi ñu wax yépp ci ramadaan dafay wër ci loolu maxnaa yépp mën naa delluwaat ci loolu lu dul lañ jettale ci al azhar yi moom rek mu ànd ak ñoom ci loolu kon gis nga sëñ bi nee na xadis saxala ramadaan waaye foofu mën nañ faa déggee ne borom xam-xam yi dañoo wuute woon ci baatu ramadaan képp rek ndax mënees na ko wax te doo ci laaf saxru doo ci laaf weer wi mu am ñetti déggin wu ci amoon
am na ñoo xam dañoo woon ne baatu ramadaan rek wax ko noonu itlaax ko dañ koy tere. ñaareelu kuréel bi ne baatu ramadaan buñ ko waxee te lënkale ko loo xam ne nii day tegtal weer wi su boobaa dagan na. ñenn ñi waxoon ne baatu ramadaan daal mën na ko wax te doo ko lënkaleeg dara waaye dafa mel ni sëñ Tuubaa moom ci kuréel bu mujj bii ci la àndal te mooy baatu ramadaan ñu indi ko te la ko fii moom dara ngir ay xadis yu wér ñëw na da nga ko fekk ci saxiix Buxaari yu fekk ko ci saxiix Muslim yonent bi ne isaa kaana ramadaanu ak isaa daxala ramadaan yooyu yëpp yonent bi wax ko isaa jaa ramadaanu futtihat abwaabul janna wa xuliqat abwaabu naar isaa kaana ramadaanu futtihat abwaabu rahma wa xuliqat abwaabu jahannama wa sulsilati sayaatiin nga xam ne hadiis yu bari ñëw na maye wax tudd ramadaan itlaax ko noonu kon day mel ni sëñ bi ci ñooñu la àndal ndax tudd na ramadaan fii ba noppi indi wute baatu shahru kon sëñ bi nee na ramadaan wu màgg wi feeñ na ramadaan wu màgg wi dugg si na ramadaan wu màgg wi agsi na kon mbokk yi ngir bañ a guddal naa yemale fi wax ji bu ko defee bu subaa ñu ñëw ci nag allahuma inna habibi wa xalili shahr ramadan xad istaala alayya yowma al ithnayni aama 15 wa 300 wa alfin ñu ñëw nag ci loolu leeral ko lu tax mu ne weeru koor xaritam la weeru koor soppam la lan mooy tàqale diggante alxullatu ak mahabbatu ñu ñëw ci incha allah waaye fi ñu daan rek mooy wax ne weeru koor wii ci la Serigne Touba taxawale yoonu murit wii weeru kooru assasine 1301 ci la Serigne Touba taxawal yoonu murit wii ñu nekk kon bisu jot naa indil benn événement boo xam ne xew na ci dunduk Serigne Touba tam amee woon ci weeru koor kon jàpp leen ne weeru koor Serigne Touba mi ngi ko sosoon ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor atum assasine am na ñu wax ne bisub ajjuma la woon waaye la gën a lëgg nag mooy bisub altine la woon ndax bañ ko taxqiqee ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar ci weeru kooru assasine moom mënut a doon ajjuma altine la doonoon kon information ba la ñuy jàpp kon wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu